asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di xool naka ngeen def di bëgg lool ñëwaat ak yéen ànd ak Jotna TV ci seen jotaay wi nga xam ne moo di jotaayu waxtaan mu am ci palanteer boo xam ne ni ngeen ko xamee moo di kaalame penc bi nga xam ne jamono ji dañ ko tegani fële xaw a rek ñëw ci wàllum taxaw seetlu nag li tax ñu def ko mooy dafa mel ni yi xew ci penc mi dafa xaw a jam ba li ñu maam Cheikh Anta Diop jàngaloon mu di xam-xam baax na de xam-xam baax na ñun ñi nga xam ne ak ñi mel ni ñun nga xam ne yàlla def na ñuy yëngatu ci loolu yenn saay ñun ñëpp ñuy ñot ci ku ci nekk ci sa bokk waaye ñaare dafa baax yenn saay bu ko jamono laajee nga ñëw rek li nga doon gëstu nga xool lan lay méngoo ak penc mi ngir mu mën a am mu gën a mën a amal njëriñ nit ñi. Cheikh Anta Diop noonu la defoon ba mu gëstoo li mu gëstu gis ne lii la am solo la mënoon na toog rek ci roxam di jàngale ak bi ni téere waaye dafa ne damay jug jëm ko jëfe looloo tax yenn saa yi ngeen gis ñu jéem a bàyyi buntu seetkat bi wala buntu gëstukat bi ñëw rek di sóobu wala di wane lan moo mën a mandargaal li ñuy wax lan moo ko mën a mandargaal ci biir penc mi. waaw kon loolu moo ñu tax a wax tey jii fi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw rek mooy li xew ci jeudi bi passé mu di mbootaay moomu nekk biir Pastef tudd mouvement des doomu daara de Pastef mu di lu am solo ñu koy jàngat waaye lépp lu ñuy def rek dañ koy jàngat ci wàllum kàllaama ndaxte foofu la yàlla def ñu suñu xam-xam gën faa màcc. kon loolu boo ko xoolee mën naa ne lu am solo la ndaxte Pastef dafa yaatu te ñi fa dugg ku ci ne am na loo xam ne moo la fa dugal. am na ñoo xam ne parti bi ña fa nekk ak ñi ko jiite seen maanaam seen cawarte moo leen fa dugal. ñu ne kat bu njëkk nit ñi dañ naan wax politiciens yi dañ naan wax te duñ jëf fii gis nañ ñoo xam ne dañuy wax boole ci di jëf. am na ñoo xam ne loolu moo leen ci dugal. am na ñoo xam ne mën naa ne ñàmbaaru président Ousmane Sonko moo leen ci dugal. am na ñoo xam ne dëggoom moo leen ci dugal. am na ñoo xam ne xam-xam gi mu am ak ñi ko wër seen xam-xam boobu moo leen ci dugal. am na tam ñoo xam ne diine ji nga xam ne président Ousmane Sonko ak ñi ko wër ñi ngi ko am loolu moo leen ci dugal. kon ku ci nekk rek am na loo xam ne loolu moo leen ci dugal. am na tam ñoo xam ne yooyu yëpp boo leen boole loolu moo leen dugal ci Pastef. kon dafa baax ñaare yi bu amee nga jël leen fësal ko waaye bu fekkente ne dafa am loo xam ne ñenn ñi la gën a soxal boo ko fësalee lool naam ñi nga xam ne ñooy yëngu ci mbirum daara di nga leen am waaye bu fësee lool ñi nga xam ne loolu soxalu leen trop da nga leen di dàq. moo tax loolu xewoon foofu noonu lu am solo la nga ñëw wane sa bopp. am na solo ndaxte bu fekkonte ne président Ousmane Sonko dafa xëy rek di wax boppam day mel ni lu xaw a doyee di waaye bu fekkente ne yow dañ la jam wala dañ la jam wala daa am lu ñu la tuuma nga ñëw di ko dindi loolu dañ la laaj ngay wax kon jugoo rek di wax sa bopp. loolu mooy benn mbir mi. ñaari mbir bi wax nañ ko fañ ko war a waxe maanaam nekkuñu ci barab boo xam ne leneen moo leen taxoon jug ñu fay wax yi diine barab la boo xam ne wax yi diine moo taxoon nit ñi jug kon loolu itam loo xam ne mën nañ ko dégg la. ñetteel bi mooy bu ñuy waxee ci wax ji gis nañ ne dañ ko yaatal doomu daara dañ ko yaatal ba nga xam ne ñu bëri mën nañ cee gis seen bopp yemaluñ ko rek ci wàllum islam. dañ ko yaatal ko ba nga xam ne képp koo xam ne rek am nga tarbiyu mooy koo xam ne dañ la tàggat ci àdduna ñu jaar daara dañ la nag tarbiyu ñi nga xam ne ci suñu mbokk chrétien yi itam catéchisme xam nañ ne tarbiyu bu dëgër la
te itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ceddu ji wala nekk ba léegi bu ñuy def seeni mbir ay góor ñi bu ñu demee ba toll ay ba ñu xarafal leen ñuy dugg ci néegu góor ñu dañ leen di jël ber leen tàggat leen ci àdduna loolu rek mooy doomu daal kon yaatal nañ ko loolu itam baax na loolu waaw waaye léegi bu loolu weesoo dafa baax ñu lemaat yooyu yëpp delluwaat ca lañ nekkoon su ma waxee loolu du caagin ne diine ab yére la woo xam ne da nga koy sol def li ngay def soo paree si mi ko teg déedéet man damay jàngale alxuraan damay jàngale arab ñuy wax ñuy wax ci lu jëm ci diine daf may dundal loolu bokk na ci li tax ma dugg Pastef waaye communication jokkalante wane na ne diine dafa doon loo xam ne dafa sensible dafa sensible nekkul mbubb moo xam ne dañ koy war a jël mais mu mel ni xaftaan bu ñuy teg ci kaw waaye dafa war a doon njiit laay loo xam ne da ngay def say mbir waaye képp ku la dégg yëg ne kii di wax nit ku safoo diine la wala kii di wax am na ngëm-ngëm ndaxte ci say ngëm-ngëm nga ngay waxee waaye sa ngëm-ngëm doo ko wax mooy rek li ñuy woowee ci rhétorique ethos dit ak ethos porté ethos dit mooy da ngay ñëw wax sa bopp ethos montré mooy da ngay ñëw ku wane sa bopp nga ñëw wane sa bopp maanaam nga wax nit yëg ci say wax ne kii de am na lu mu gëm loolu moo gën a dëgër mu mel ni rek li daloon maître Ngagne Demba Touré bu fekkente ne nekkul ci barabu politique sa wax am na nooy waxee nit dina xam ne kii am na lu mu gëm waaye diine bi soo koy fësal coow li loolu di jur coowal diine dafa neexul lijjanti coow loo xam ne danga ko wax ci loo xam ne xam-xam la wala ci loo xam ne xel la loolu yomb naa lijjanti ndaxte xel kese la waaye bu dee coow diine am na ci ñu bëri ñoo xam ne seen diine dañ ko wekk ci yëg-yëg moo gën a bëri te yëg-yëg ak xalaat àndul bu ko defee yàq-yàq wala rëq-rëq boo xam ne ci pas-pas la jógee neexul lijjanti bu fekkente ne nit ki ci boppam moo ko yow da ngay wax nit ki yëg ne wala xalaat ne kii de fii laa ko féetale bu demee ba gis safaan wa danan man maa juumoon maa ko déggoon foogoon ne fii la waaye su fekkee ne yow yaa ñëw wax li ngay wax ne man lii ak lii ëllëg bu ñu gisee lu nuru bu ñu gisee lu juyoo ak la nga waxoon yow la ñuy jam kon loolu dafa sew naka ngay mën a jëlee digg bi wax ba nga xam ne du ëpp loolu dafa doy waar. président Ousmane Sonko mës na ñëw bi assemblée nationale di wax mu ne man su ma taxawee ci minbaru assemblée nationale askan wee ma ñor loolu bu ko waxee wane na ci biir waxam ne moom liggéey bi muy def ak daf ko def sas mel ni sasi diine waaye daf ko wax ci biir wax loolu gis nga foofu nit ki dina xam ne kii kat am na fu muy waxe waaye doo ko fëral yooyu ay mbir la yoo xam ne dafa am solo loolu ñu war ko bàyyi xel waaye nu mu mënti demee diine ak àdduna moom ñoo ànd kenn war leen teqale boo gisee ci biir alxuraan baat bi njëkk génn mu di iqra bismi rabbika boo ko xoolee di nga gis ne dafa war a ànd ñun suñu dégg-dégg mooy li tubaab naan science sans conscience n'est que ruine de l'âme mooy képp koo xam ne lépp looy def rek na nga am foo ko teg am xam-xam wala gëm-gëm boo ko teg bu dee nag ci diine nga bu dee ci islam la ci li yàlla bëgg nga koy teg dégg nga maanaam li ngay def na ci yàlla gis boppam mën nga ko bañ a fësal waaye war na fi mën a nekk ba nit ki bu xoolee rek xam ne kii am na fu mu ko teg loolu dañuy fàttali rek li nga xam ne borom Laxdari yu wax na ko mooy daal tarjumaanu téeréem bi nga xam ne téere bu tuuti la te am solo ci wax ji mu naan laaja xillu maanaam daganul lil mu kallifi ci koo xam ne mot nga muskallaf mot nga góor wala mot nga jigéen ay yurfa la ci muy def feexlan ab mbir xattaa yaax la ma lu dul mu xam
xikmallaahi fii la ci yàlla dogal kon ngeen xam ne diine moom wala boog sa ngëm-ngëm wala ku amul ngëm-ngëm sa science lépp looy def dam ko ci lépp looy def ci war a feeñ la ñu maam Cheikh Anta Diop waxoon nañu armez-vous de science jusqu'aux dents dégg nga armez-vous de science jusqu'aux dents lépp looy def rek sa am na loo xam ne fa nga ko war a teg bu dee ci alxuraan nga bu dee jullit nga da nga ko war a teg ci diine te diine ak xam-xam diine ak science wuutewul da nga far a teg muy feeñ ki nga xam ne xam na bu la déggee dina xam ne que kii fi am na lu mu gëm loolu moo nekkoon li nga xam ne dañ ko fi andi woon bëggoon cee waxtaan ak yéen di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di ñaan yàlla mu dolli ñu tawfeex dolli ñu sutura ba ñu rek daje fi beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah